asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli sonant ñu leen di nuyu leen wax ni jaaro bi muy bàgg bi nag ñu bëri ñu ma koy laaj mais bu ngeen gisee du ma ko gaaw a joxe c'est parce que du ku nekk koy jël dafa nekk bàgg bu doy waar ndax bayre bukki moom dafa yéeme soo ko jëlee te amoo kaaraange mën na la indil jafe-jafe ndax surtout mën naa àgg fu ne te it comme day xëcc ñi ko soxla rek mooy ñi wut mbooloo ñoo ko soxla kon du n'importe qui ko war a jël donc looloo tax léegi ñu bëri waxi laaj mais waxuma ne su lu leer ñi ko soxla daal mooy ñi soxla mbooloo ñi nga xam ne dañuy liggéey wax dafay soxla ay nit di ñëw ñoo ko soxla loolu mat a leeral la ñu ngi leen di